Dieu ngeen jeuf Aïda Diallo gëna duggu ru bëggay ma fekkon doomu tubaab jamu tok mu koy tam tamal ba mu recc ko duggu sa bir tan ba billiona kay bi kuy wër ku gatt carrière ba yam ci Aïda Diallo jappal ta xamna mo gëna gatt carrière ci aduna Aïda Diallo sa carrière bi gatt na nasawum waxamaane juddu tay dé tay Aïda Diallo tay ma wax la ni la sénégal yi jëppé gannaaw ba la serigne muntaha mbaka méré ba sanni la sa sën ba Aïda Diallo kolok bako serigne muntaha wolo ca kërëm ga ca daar minam don ko yedd digal ko deng ko ay la ko serigne ba wax amul lenn lum ca jëfé ndax serigne bi da téré lepp luy yëngu yum doon woté lima lay digal moy nga moytu ta manu sax ci jaamu yalla lolé la lay dig Aïda Diallo ba mu génné la dem ci groupe WhatsApp am bobé sa bureau ba ñu naan bureau Aïda Diallo mu fay wax ay vocal am naan señ bi wo namal ba ma wolo tamit ay cianta ngeureum la fa jël lima bëgg ñu def ko moy ñu jublu ci gambu gi ñu door ko mu daanu ta ngeen bayyi wax ji nga xamné ci groupe bi lañ koy waxé ngeen koy génné di ka tassaré Serigne Muntaha Mbacké discours 25 minutes la def gannaaw ba mu yégué né Aïda Diallo lima ko téré won yépp bayyi Serigne bi méré nako torop ta néna ko yoonu Serigne Touba wi nit ku défaru sax mënu ko yaq rawatina ko xamne yakuna ba pare ka dañ koy seppi sanni ko na weñu tabisim saw serigne muntaha waxi dembam ji kuko deg da ngay xamne kilifa gu mer mom moy wax ak kamu mer ne ma kay Aïda Diallo aduna ko meré ñu dem set internet deg seeni commentaire ñu doore ko wala kay gan ne na Aïda Diallo ñak na kilifa ñak na kersa ñak na teggin woow na beut ñemen waye nak legi du mom ak serigne bi ndax serigne bi neena genn na ci mom bam sedwich ki mom ak talibe yi la ay ca Aïda ñu dem ñu jall ci damé wadis du neena ko Aïda Diallo iblis Diallo sa kanam gu wajeral na paxu du Aïda fu nga Aïda yalla nga menopause sœur Aïda lutax nga waw la rek la bëgg xam Aïda watawat serigne bi da bax rek di wax waye ñun talibé yi dong mëna nañ la lijeenté Aïda yalla nga suul ñu jall ci ya Fatou Mbeng néna ko tata serigne tu Aïda soxna jall audio WhatsApp waw beut am fit mëna katch ñame yalla malit poson touti nga ci tilimal yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu jall ci Sala Badian néna ko serigne Cheikh It Aïda santo Mbacké santo Bousso santo Lo santo Fall ku dafaru sax mënu ko yaq serigne Aïda yow jall nga sante delul sa dëkk ta nga bayyi ñok suñu boss sauf nga trop jall ci maya ndjay neena papito kra dama yaakar ni cheikh soxna Aïda saroxu magal gi la sango moko tax rakajo xol ko ak kanamam gu ras tim jall ci lalia neena ko Aïda yamal barki serigne touba bo tubul du bax ci yow heure bi bu la fekkon guiné ngay jay banana do wax dara arrêtel Aïda arrêtel respectel sa bop te respecté say parents ñu jall ci tafakhul le neena damay laté ñun ñu jotté jébulu ci Aïda Diallo fuñu jëm nari jahannama lol koy jëru laté ñu jall ci khadijatu mohammed sali neena tim xol ko ak kanamam gu ñame gi ki de billahi bu ko ak mouride jappé dina xamné serigne touba du morom ñu jall ci soxna nobul néna yeen xama go len am fitu Aïda Diallo mi waye bala mu len leer mu taxaw ne gannaaw bo len ma falé président rew mi waye billahi Aïda Diallo bu boba nak la lay wan sama disay loxo légui xala bo ci dégg mu nan dama bëgg melni sama serigne xéssal ba wéx tal pose sama style pose sama angle ndax sama serigne jigen yow bañ ma moytu rek ñu jall ci cheikh sey néna man kay lima bëgg moy ñu jox ma Aïda Diallo rek ma ñuus ko ñuusale ay talibé len dong mo len baye ci mom moy khalis ak silib lol dong lañ ko topé muram ñu jall ci amina rasoul ndjay néna ko suñu mbeg mi ngi xañ yow Aïda lol rek moma metti Aïda té nga wuti jëkër té jaamu ci yalla ndjol nga xess nga rafen nga lolou taxul nga nek kilifa ta nga moytu sa bop bu baaxa baax bala talibé def descente sa kër salu sambu tamit mom bu fekké né dalay doxane nga wax ñuko ñu jall ci précisité néna nañu ko tibiri bi tabara ba ko bolé ko ak ay dëmm ñu lek ko je peux vous mettre en rapport avec des dëmm professionnels spécialisés dans les lek nit maya yusuf jaxata mom teñ na wax ji neena Aïda Diallo mi nañu ko yobbu sa guina sa ebola ba kenn du ko te Aïda Diallo legi kay mak yow do ngay wax kenn deguñu man dama bëgg nga wax ma awa nga won wala ñaarel wala ñettel wala ñentel wala tako no donu sa bay donu bay jambur Aïda jabar nga won sey ba jeex na te nga ñibi guina sa ebola ba baxna